Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. ndax ñaari xeet kenn mënu ko gis ci àdduna ba noppi di laaj ku leen ñetteel muy yàlla ña mu tànnal boppam bëgg leen ak ñiy xëy bés bu nekk bëgg ko bëgg moom yàlla am na ñu mu tànn bëgg leen am na ñoo xam ne fu nu toll bëgg nañu ko bëgg waaye léeg-léeg nit bëgg yàlla mu tëkk ticc waaw yàlla bëgg koo xam ni sax xalaatul woon ni moom waroon na topp yàlla bëgg moo tax mu bëgg la moo gën nga koy jéem a bëgg parce que su la xasee ba bëgg rek jàpp na la waaw soo ko xasee ba bëgg rek faaw nga sonn ci jàpp ko te minute bu ne mu rëcc la minute bu ne yàlla rëcc la te nim lay rëccee doo ko xam léeg-léeg yàlla rëcc la ci commerce léeg-léeg yàlla rëcc la ci koor léeg-léeg mu rëcc la ci julli léeg-léeg mu rëcc la ca aj màkk waaw rëcc la ci commerce mooy nga jub ba yàgg rek commencé di def lu dëng waaw di pesé yu mat ba yàgg commencé di wàññi pesé waaw di wut profit loolu mooy rëcc la ci commerce rëcc la ci julli mooy ngay julli sa xel nekk ci moom ba yàgg jóge ci moom dem ci keneen waaw ko xam nga lu muy dal nit kenn xamul lu mu toll waaw rëcc la ci koor mooy nga woor ngir moom ba ci biir nga daal di xundu commencé mer ndax da nga xiif lii ndi yenn jikko yi ci bopp rëcc la ca aj màkk mooy nga def ko ngir moom ba yàgg nga xalaat ni kat ça vaut la peine ndax daan la ni àllaaji waaw te daa it xoolaale nu màkk mel te loolu boo ko xalaatee rek aj yóbbatu la màkk te loolu lu mu sewee ci xelu minde waaw parfois yërmande dana dem ba dominer àdduna ba ku nekk rek mën am yaakaar ci yërmande yàlla waaye nag yërmande yàlla daf ko denc koo xam ni képp ku mënul ñëw jël si ko du yàlla mooy dem di jël di la jox yërmande lu dul nag ñi mu bëgg nag moo leen tànnal seen bopp bëgg leen waaw kon ñi mu bëgg la sang yërmande ba noppi nag denc ko foo xam ni ñi ko bëgg pour ñu accéder ci moom il faut ñu dem puiser yërmande ba pour mën a accès ci moom moo tax ngay gis nit bëgg yàlla loolu xëy al waaw léeg-léeg nga gis nit bëgg yàlla bay naafile ba fajar guddi gu nekk waaw xëy rek tàgg benn wëli yu daal di dem safar pourtant daj na lu nekk guddal na sikki moom solu na pour sobee ne bañ ko laal gàttal tubay lu ne def na bëgg na yàlla de di jàng alxuraan guddi ak bëccëg di naafile guddi ak bëccëg xëy rek tàgg benn wëli yu dem safar parce que yàlla nee na il faut ngeen seede sama entourage bu sama entourage existé wul kon man existé wu ma seen bët doonte wax ngeen ko mais gëwuma ko shahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu yàlla nee na il faut ñi nga xam ni ñoo ko wër nga seede ni ñooñu it nekk nañu ba noppi pour moom mu nangu ni seede nga existence su fekkente ni seede nga nekkinam te seede wala ñële seede woo waaw bu la bëggee nag daf lay xiir toujours ci lu baax yàlla bu la bëggee daf lay xiir toujours ci lu baax nam la cay xiire mooy fexe ba foo war a yàqoo rek mu génne la fa dugal la fa nga war a defar waaw parce que yàlla noonu lay organiser ci mu bëgg day fexe ba kooku même bu kooku demoon fas yéene yàqu yàlla koy dindi mu defaru tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar